F24 watt ci mbedd mi l'observateur nañu tey la kuréel gi di force vive du Sénégal ñu naan ko F24 tey ci àjjuma ji la ñu fas yéene gonteeb rassemblement ci place de la nation journal bi nañu waaye ba démb ci guddi nag coordonnateur bu F24 di Mamadou Mbodj moom a gaay yu mu àndal jotaguñu woon autorisation bi ñu doon sàkku ci préfet bi ñoom ñi woote ndaje mi l'observateur ne nañu bi ñu jokkoo ak ñoom njorturu rafet la ñu amee li ñu jàpp mooy comme dégguñu préfet ba fi mu nekk nii lañ ca mën a jàpp moo di seen rassemblement bi dinañu ko autoriser li sabab manifester gi tribune mi ngi xëy di ñu ko fàttali ba di ñu xamal ne opposition bi ci réew mi ñoo joxante loxo boole seen doole fas yéene ñatamal Macky Sall ngir mu bañ a def cim xelam waxi troisième mandat tribune tegal ñu ci ne tey jii ci àjjuma ji ci la waa F24 fas yéene wane seen doole bés bi le jour mel ne ku naan ko réew mi yépp ngi leen di déglu ne waa F24 dañoo woote ak manifester tey wooteem ndaje ci place de la nation ngir xeex troisième candidature bu Macky Sall yéenekaay bi nañu ci fii la ñuy xamee nu seen doole ak seen dayo toll fantasiro gi am jamono ji ci diggante waa Pastef ak waa taxaw journal bi di bés bi le jour gis na ne ak ndëgg sërëx la goo xam ne mën naa yàq xew rassemblement gi waa F24 bëgg a gonte tey ci àjjuma ji ci place de la nation le quotidien baal des faux frères la ci gis maanaam ay mbokk yu dul jaaroo ab taal yu war a daje waa Pastef ak waa taxaw seen potum biir néeg le quotidien nee nañu bu ñu deful ndànk ca mbedd ma lañ koy weer la si ne kay bind ne waa F24 tey la ñuy natt seen bopp source waa di laaj ndax ñoom waa F24 yi bëgg amal ab manifester tey ji bu ñu leen joxul autorisation bi ñuy sàkku aayi leen seen rassemblement bi ndax dañuy défier autorité bi am déet le témoigné nañu fi ñu tollu tembe ñoom waa F24 gi woote ak rassemblement tey ji ci ngoon ñoom ci seen jëmi bopp sax xamuñu ban tànk la ñuy taxawee ndax ba démb ay boori 2 heures du matin jotaguñu woon tontul préfet yi ministre des finances di Mamadou Moustapha Ba mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool direct news journal Life bés bi le jour ak lii quotidien soleil national di ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne waa FMI di fonds monétaire international féddaliwaat nañu seenu kóolute ak seenu jàppale ci réewum Sénégal firndeli yéenekaay bi nañu mooy programme bu am doole bi ñu déggoo war ko doxul ci réew mi ci diirub ñetti at mu di programme bu toll ci junni ak téeméer ak juróom fukki milliards direct news xëy di ñu xamal programme bu yees boobee dox ci diggante FMI ak réewum Sénégal ana programme bi ci yan anam la tënk la si ne kay nañu waa fonds monétaire international dugal nañu ci nafak Sénégal 1150 milliards journal L'Info ne nañu mooy koppar yi waa fonds monétaire international dugal ci keesu état bu Sénégal ngirub jëflante bu yees bu soxal wàllu koom-koom partenariat économique le mandat nañu ministre des finances Mamadou Moustapha Ba moo fa jaar moo décroché partenariat bu ni mel anki dene kay nañu état bi waxatul dara Sénégal dal na ci sunum réew di Sénégal déggoo na ak waa FMI ci programme bu yees bu ñu war a séq mu toll ci 1150 milliards Tribune gis ci 1150 milliards yooye beneen bor bu Sénégal gàddooti ñu gàddu journal La Tribune ba tey ni mi ngi ñuy xibaar ne ARM agence de régulation des marchés am na njiit lu yees Ansoumana Sané lay wuyoo moom Ansoumana Sané mooy léegi directeur général bu ARM wuutu na fa Amadou Abdoul li ma fa ne woon passation de service bi Tribune nee nañu démb la woon tey ji l'observateur ak yi mu xëye bokk na ci wopp ji ñu naan Crimée Congo nee nañu am na ñaareelu cas bu feeñ ci réew mi ca Linguère fa la feeñe ñoo ngi ko gis ci benn sàmm li tax nag mu jur ak jaaxle gu rëy yéenekaay bi nee nañu moo di moom waa ji di sàmm bi am màngaankat la moo tax dëkk yu bari jot na faa jaar ñu jaare fa dem ci source wa kër taskatu xabaar bii di Cheikh Yérim Seck ñu taaloon ko keroog ca manifesté yi amoon ca Ngor yéenekaay bi nee nañu gendarmerie ubbi na ci enquête te am na ñu ci jot a ràññe te lu yàggatul dara danañu dégg ne am na ñu ci teg loxo dematina gémmiñ yër leen xët mu njëkku Libération mbaa bu journalisé ko ñoo ngi ñuy xibaar benn waay bu ñu dóor ci manifestation yi fi amoon ca Yoff Ngor ba waa ji mujj faatu ab xibaar la bu ñu jële ci procureur bu Ndakaaru waa ji Louis Ndong la tudd ab ancien militaire la bu dëkkoon ca Yoff Ngor ba mu jógee armée da doon liggéeyee ne vigile ci ab société de gardiennage bu ñu naan Falcon Sécurité ci bés bu njëkk bi mu tàmbalee liggéeyam bu bees bi ca la ñu ko woowee këram ndax soxnaam jigéenu wérul la maanaam dafa tollu diggante waa ji di Louis Ndong jóge fa mu doon liggéeyee doon dem këram ca Yoff Ngor ngir taxaw jabaram bi mu duggee Yoff Ngor gis gaay yi di manifester gaay yi doon manifester yaakaar ne Louis Ndong ab gendarme la bu infiltré ca la ñu ko songe dóor ko ba mu jaare ca faatu.